ay 5000. salaamaaleykum ñoo ngi taxaw ak Abdou Bakhoum démb CNG génnee na officiellement combat Gris Bordeaux Ama Baldé ñooy ubbi saison bi loolu yow bi nga ko yëgal ba ban jàngat nga siy def. non maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu di ñaan yàlla rek sunu borom tabaraka wa taala may ñu am tawféex ñun ñëpp rawatina nag monde lamb rawatina nag sportif yëpp daal. waaye loolu man contrat rek moom moo ma lié ak moom. waaw contrat bi ma lié woon ak Modou Lo bi mu fajoo ba wér na mën naa bëre ñu régulariser combat bi moo ma lié ak moom itam moom Gris bu mu fajoo ba wér na mën naa bëre. donc li ma ciy wax daal aw ma ci diire la ma ci waxoon rek laa ciy waxaat. muy samedi ak dimanche yëpp ñoom ñaari mën nañoo bëre. bu leen neexee ñu régulariser samedi bii régulariser dimanche bi. kon daal yow pare nga sa mbër pare na. non mbër mu ndaw du préparé day pare. day pare mais loolu méttiwul si yéen diisul si yéen. non bëri le 1er octobre bëri le 5 novembre. xam nga nag Lamine xam nga xale bu toog lu yàgg. waaw bëree woo. di contract. entraîné def sa lépp lu war a def nga def. waaw jàpp naa ne ci kàttanu yàlla. waaw ñu am ñaari avance yu ñu la jox. waaw nga ne ci di ko préparé. boo demee ba mënoo bëree ñetti combat ci benn bés ba juróomi combat wala juróom-benni combat ci benn bés kon li ngay entraîné amul njëriñ. dëgg la. boo demoon contact ñaata nit lay bëreel. waaw bu demoon tey ci tournoi bii nga gis nii ñaata mbër ñaata combat nga fi ci am. kenn xamul nu mu toll. da nga bëri ñetti yoon ñeenti yoon ba juróomi yoon doo nga dem final. dëgg la. kon nag. te loolu lépp ci benn ngemb lay doon ci benn géew. dëgg la loolu jotewul dara. loolu bëri ngeen fi tournoi TNT bokk ak Zos Poul bokk ak Guigui Poul bokk ak Tapha Tine te combat yi dafa mel ni sorentewul woon de. non suñu digganteeg bi muy bëree diggante entre Tapha Tine ak Sos. waaw matul un mois. matul un mois. dañoo ñëw bëreeg moom. yàlla dogal ñu am ndam ci moom. ñu préparé ko dem Ndar. def signature contrat yi génn def lépp. même pas un mois ñu bëriwaat. suñu borom def ñu daan ko. mais daal dañuy ñaan yàlla rek. tal ak fekke ak wér. Gris yàlla may ko yàlla dogal moom itam ndax sama mbokku séeréer la. moom it mu wér bu baax. ñun itam ci kattanu yàlla ñu tal ak fekke ba suñu jàmm yokk bu baax kenn ku ne wér kéngi daal. doo ko bëri si comme moi moo si ëpp importance sa premier bi wala deuxième bi. non xam nga importance boo ko waxee day mel ni ñoom ñëpp du ñu ay mbër. ñoom ñaar ñëpp ay mbër la. la preuve mooy Gris ak Modou Lo bëri nañu ay yoon. ñaari yoon. kon donc koo ci bëri rek. gis nga ko combat yi mujj yëpp gis nga ni mu mëne. wol bi gàng ci amu ñaari combat yi yëpp. wol bi gàng amu ci. benn bi xam ne 4 appui benn bi ci xañ na mën nañ ne 3 appui la wala xañ na avertissement la. mais daal li ñu jàpp ci kàttanu yàlla. ñoom ñaar ñëpp damay ñaan yàlla ci borom tabaraka dañuy ñaan rek suñu borom jàpp naa xeebu ci su xeebu. ñoom ñaar ñëpp mu buddi leen ba taxaw dóor ci suuf. loolu laay ñaan buddi ci kaw Gris Bordeaux ba taxaw ba dóor ci suuf barke alxuraan loolu laay ñaan buddi ba ci kaw. non waaw loolu daal la ñuy ñaan yàlla. te moom laa bëgg it. nga buddi Gris Bordeaux ba ci kaw. loolu laay ñaan yàlla moom laa bëgg. waaw barke alxuraan barke Cheikhul Khadim mi ma yaakaar Cheikh Ibra. loolu yàlla may ma ko. arbitre bi sifflé nga jàpp Gris Bordeaux buddi ba ci kaw. ba taxaw dóor ci suuf Modou Lo c'est la même chose duma daan Modou Lo duma ko daan laa bëgg sax man yàlla defal ma ko. yow Modou Lo duma daan kële buddi dóor buddi ba taxaw dóor ci suuf xam naa Gris sunu grand la quoi Gris moom. Gris mën na la téye. non mën na la baare fi nga bëgg jëm fi nga teg sa bët. xam nga ba mu fa tolloo. daa bëri ak Tyson. waaw daan Tyson. waaw. bàyyiwu ko. waaw ma jàpp nag bi gën a nuuru buy sax jàpp naa ci kàttanu yàlla. loolu la yaakaar dañu ñaan yàlla rek. mais dañu gis un Ama Baldé tey volume amul lan la Ama Baldé est-ce que pare na. yow kon gisoo Ama bu baax. kon gisuma bu baax yow mi ko gis bu baax. non moo ma wàcce ci stade bi léegi. yàlla xam na ko. moom moo la wàccee ci stade bi. yàlla xam ne moo ma indi ba fii. nu mu mel. xam naa daal boo ko gisee da nga xam ne mbër la muy préparé moo xam ne bii yàgg naa préparé mu ngi préparé combat. waaw te jàpp naa ne moom il est prêt. muy tey muy suba pare na. muy tey muy suba bu ñu ko woon léegi ne ko mujj bi dem le 5 wala mujj dem le premier dañoo bëggoon daal. balaa combat yu simple yee commencé ngeen jeexal ko fii. léegi laay toog fii woo ko mu fekk ma fi. démb décision CNG bi génne lan la si Ama wax yan kàddu la si sant. non dama laaj ma xam ko ne règlement la tudd. waaw décision CNG li muy appliqué. dogal ko. ñun ñëpp dañu ko tënku. parce que règlement yi nga xam ne moo ñu tënk. tënk ñoo promoteur bi. règlement bi nga xam ne bii moo indi lamb sa diggante kii ñu renouveler licence yi. parce que tey jii foofu mu ne rek boobu waroo jël date tey mu nekk doo jël date.
kenn du régulariser mën nga am nag date bu jëm déwén mais kenn du ko régulariser mais combat yi dañ ko régulariser woon bu yàgg ñëw toog ba mbër yenn yi am ay blessures ñu yokkee donc li ci des mooy renouveler mais du date bu bees ay renouvellement rek Ibrahima Diop lu mu la wax waaw Ibrahima léegi la fi jógee maa ngi moom ñoo fi nekkoon noonu léegi waaw ci kàttan yàlla kon rendez-vous bi incha allah entre le premier ak le 5. le 5 ñaan nañu yàlla face à face Gris Bordeaux Ama wax na leen ci dara. waaw waxaguñ ci dara waaye jàpp nañ ne ci kàttanu yàlla. du yàgg léegi incha allah loolu am. mu neexee yëkkati ci kaw door ci suuf le 1er octobre. waaw kii duma daan. le 5 loolu laay ñaan ci demil doole Nabi Moustapha mu defal ñu ko. couronne bi nii lay jaaree. nii xam na ko loolu sax xam nga ne. couronne bi nii lay jaaree. non fii lay jaar bëtt ci biir kii. bund bi lay jaar. xam nga ne mbedd mi. waaw moom moo jël marché Zeng. marché Zeng boo génnee marché Zeng. jumaa ji. moom ngay rob tuuti. waaw dugg kër Ama Baldé. expliqué waatal. mbedd mii nga xam ne nii moo jëm marché Zeng. waaw boo ko rombee tuuti. waaw sa côté droite. waaw tuuti ngay dox rek. waaw dugg kër Ama Baldé. ñu déposé couronne bi. ndànk la ñuy dox. waaw bu boobaa dañ koy ubbi. dañ koy ubbi. non dañ koy ubbi nice. te bii kenn mësu ko ubbi. non kenn mësu ko ubbi te jour boobu lañ koy ubbi. le 5 wala le premier le 5 ak le premier bi la ñu ubbi. yàlla Abdou rendez-vous. le premier. waaw ñëw leen. waaw bu kenn tardé. Gris yéen ak waa Fass. d'accord ñëw leen naan la may benn ruq rek la ma waxoon Modou Lo laa leen waxaat. benn ruq ñëw leen da ngeen di teel a ñëw nag. ci njëkk. ci njëkk de. ci njëkk. jërëjëf Abdou. merci beaucoup. ndeysaan moom mooy borom Sidi. waaw noonu la ñu jërëjëf mon frère. Modou Lo nee na le premier bunt bi dañ koy ubbi. ndeysaan Abdou ngoog. le 5 boo ko jàppee nga ne la. boo jàppee le 5. wallaay Assane moo xam ne. nee na moom da lay duma daan la. non xam nga Abdou moom. waaw Abdou baax bi yaa gën a xam ne moom Ama Baldé. bu tëddee bu guddi. ñu ne ko yaa man Modou Lo. du ko def du ko gëm. du ko gëm barki Serigne Touba Mbacke. ngeen ne moom dafa gëm ne Modou Lo Ama day duma Modou Lo daan. ma waxal benn affaire tudd sax d'abord. man maay Modou bu xarañ loo. Modou bu xarañ loo. génération xarañ Senghor. ndeysaan. yaa ngi dégg. waaw yàlla ak gën. lay xam ñun. waaw. mais ku la xam ne Ama Baldé bi moo la gën a xam ne. le 5 yàlla na yàlla suturaal. bañ fekkoon te taw ci kàttan suñu borom. mais man démb damaa jommi Modou Lo bi jógee États-Unis forme mu andi moom fan la ko dafa la làqatu lan la. Modou dafa nekk koo xam ne. waaw. dafa xam li muy def. dëgg la. bëriwul wax. waaw. te boo ko fekk jom ja. ak fidwa. waaw. ay macha allah yàlla na yàlla lafal cat. ba bis baa jàpp ci kàttan suñu borom. Ama Baldé mën na duma Modou Lo daan. Ama bu tënee bu guddi ñu yéex na ko yaa ma Modou Lo du ko gëm. supporter la ñoom lay nax rek. mais ñi ngi ñaan yàlla ci kàttan suñu borom la 5. yàlla may ñu ndam te ci kàttan suñu borom day am ndam. day am ndam ci kàttan suñu borom. jërëjëf Modou bu xarañ waaw jaay Modou bu xarañ. Modou bu xarañ. waaw Abdou Bakhoum bu Ama Baldé. c'est grave mais nit ku baax la. non borom baax la nag. borom baax la. mais xeer yi ma sànni yëpp nag. si Ama Baldé laa koy fay ko. si kàttan suñu borom. kon sa waa ji mer la fanaanoo. laa ilaha illallah. dama ne la yow. façon naar góor ak façon mbayaar bu ñëw dawandoo. façon naar góor. ak façon mbayaar mënuñoo dawandoo. ndeysaan. noo tudd. Modou Sarr tey ñëw si 10 millions yi. Modou Sarr maa ngi lay ñaanal si barke sëñ Babacar. tournoi bi boo ko jëlul yàlla nga jël 2e wala nga jël 3e. yàlla na nga am lu nga yóbbu waale daal sa kër. maa ngi la koy ñaanal jërëjëf Modou merci.